titre ñu ngi leen di bëgg di leen safoo di leen tiitaroo tey nag maa ngi organisé woon benn tournoi muy làmb ku ne xam na ne làmb folo ak ree mais dafa am yoo xam ne daf si laxasu woon Malick ne maa koy dindi dafa sa bëgg naa ñëpp doon benn ànd ndax mooy tax làmb ji liñ ci bëgg ñu am tey mu tëdd tournoi bi mu dem ba final rapporteurs yi ñoo doon finalu ak ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi yàlla def na ne promoteurs yi ñoo gagné ñu ngi ci deuxième mi beneen match bi nga xamante ne nii moo dox Mbour Petite Côte ak ñi nga xam ne ñooy arbitre lamb ñoom tamit lamb ku ko wax mënoo cee génne Modja digganteem ak Dame Sène jeex na ñu ngi koy dégg ak beneen kii Modja tournoi bi ngeen koy organisé yaak Malick amuloon problème. waaw tournoi bi macha allah alhamdulilah Malick mooy initiateur bi ñun dañu ñëw di ko jàppale rek parce que comme si la ñu nekkoon ci départ bi ba léegi moo tax tey final bi aussi ñu ne nañ ñëw jàppale ko une bonne fois pour tout mu jeex quoi. tey bi ngeen di wax ñu bëri gëmuñu leen noonu ndax tëggoon nañ ko fi daaw mu am ay problème jeexul amuñu final ba léegi mënuñu ñoo wax lan mooy problème bi ñàkk final bi tey ngeen ñëw organiser ko yàlla dimbali leen muy war a jeex tey. waaw macha allah xam nga nit moom looy def rek bu yegg suñu borom la soob ñu ngi ñaan yàlla lii nii doon ay année quoi ñu koy yeggalee si di ko commencé si bismillahi rahmaani rahim jeexale ko si alhamdulilah final bi tey jii mu jeex si jàmm ku nekk si jàmm quoi. tey ñu doon dégg sa combat ak Double Moteur Modja yaa ñemewut wala Double la ñemewut. non dafa nekk si contrat rek moom mu ngi si contrat ak comment il s'appelle Ibrahima Diop te ñooñu libéré wuñu ko. loolu nag ñoom la engagé man maa ngi xaar leneen. bi nga jógee ci sa combat nga xamante ne ni mooy Dame Sène ñëpp noonu tey ngay dee ngay bëre ndax bi ngay génn arène nationale ci défaite nga génne sa contre Thiat nga ñëwaat jël Dame Sène bi nga jëlee Dame Sène yëgoo ci dara. non amuma lu ma si yëg parce que man mbër laa xam nga xëy na Sénégal boo toogee si défaite moom dañuy fàtte njàmbaar gi nga fi def mais man yooyu dérangé wu ma et puis làmb bi dañ benn mbër du ma inquiété mais lu si mën a am na dama koy sant yàlla nga daanu yëpp na et puis carrière laay def ñaan suñu borom may ma mujj gu rafet daal. tey bi nga jógee ci Double Moteur biñ la waxee double combat bi sottul est-ce que promoteur yi ñu ngi lay proposé keneen. non dañuy wax ci kii rek bon démb rek seetaan naa benn interview benn mbër doomu dàngu mu wax ay wax yoo xam ne ay wax yu manqué respect la si man doomu dàngu ragaluma la bëgguma bëre yow. billahi amoo coowu làmb sax làmb daf la fàtte yow loo for da nga war a jël mais buñ la waxee wax moo janganaan ay noo ñooñu ñeme ñu maax booy bëree ñoom sax ñëpp dañ du sama choix wax booy bëree ñoom sax dañuy xam ne yaa leen mën a yooyu ay waxu dof la quoi man aw ma choix pour bëre ak yow te bul fàtte ne bi la Paptine syndicat di daan si année bi laa jël Paptine syndicat daan ko kon aw ma benn inquiétude du ma tëdd sa ba bàyyi la xel mais nit booy wax si sa nawle mbër da nga koy respecté quoi bu la amee ñu la ragal loolu lijjanti ko ak ñoom mais man ak yow ñoo bokk tefes gi bàyyiwuma la sax xel soxlaawuma sax pour bëreex yow nit da ngay respecté sa nawle mbër man ragaluma kenn yàlla rek laa ragal mais ñu lay wax si nit nga naan ay non ñooñu booy bëreex ñoom sax day mel ni ñëpp dañuy xam ne fi ngeen di non nit day wax waxu nit quoi. moom dafa jàpp ne moom nawloowu la comme loolu nga bëgg a jàpp yow ci combat. loolu noonu la waxe bu doon bëree man tey ñëpp dañuy xam ne fii lay mujjee quoi nangam. dafa jàpp ne moo la mën. Tita trompe. yow mii sa diggante doomu dangu waaye sa trompe man bàyyiwu ma xel ku dul doomu dangu te lu ma lay wax ñoo bokk tefes gi te bi la Paptine syndicat daane bi mu tourné dafa ñëw ma daan ka si même année bi. Paptine syndicat voilà kon donc bàyyiwu ma la xel te bi la Paptine di daan dafa taxaw adduna yëpp taxaw mu waat si yàlla ne bu la daanul day bàyyi bëre te bi ma tourné moom fi nga ko jàpp mu daan la fa laa ko jàpp daan kon bàyyiwu ma la xel nit da ngay respecté sa moromu mbëri quoi. sa nawle la quoi. waaw nit da ngay respecté sa nawle mbëri quoi mais amoo benn respect si nit ñi ngay wax di n'importe quoi bon yow la engagé quoi mais bàyyiwuma la xel pour nga comprendre. kon tey bu ma la déggee dafa mel ni moom dañ koo seeti mu am lu mu wax ci yow mu metti la tey buñ tëggoon seen combat est-ce que doo ko jël. déggoo lu ma la wax man doomu daangu làmb daf ka raw moromam yëpp bàyyi nañ ko fi làmb daf ka raw moromam yëpp bàyyi nañ ko fi man bëgg naa ñeneen ñu gën a ëpp a kot ka moom. doomu daangu waaw soxlaawu mu bëreel doomu daangu. parce que doomu daangu da ngaa bëgg ne daa yàgg ci yëf yi. dafa yàgg si yoon wi te demul fenn. du la bàyyi nga dem. non manuma sax tee mais man maa bëgg a bëree ñeneen ñu ko ëpp a coow. waaw doomu daangu am na coow. non gisuma coow. doomu daangu gis ne Balla fii bi fi taxawee coow li mel ni du leen may. mbëru amateur la dama mbëru supporter laay bëree. koo xam ne booy bëree moom ñëpp a koy tudd man kooku laay bëree ku làmba soxla quoi mais quant à moom yi muy wax noonu moom la
engagé bàyyiwuma ko xel. kon tey bu promoteur doxoon sa combat ak moom doo ko jël. non bu ma promoteur sax di ma wax doomu daangu soxlaa ma ko. benn promoteur amul droit signaler. non parce que bëgguma ko. ndax ni mu la ñàkk a naw loo moo la mel. voilà nit da ngay joxe cër quoi. maa ko joxewul cër doo am cër. maa ko mën a may xaalis moo mën a may xaalis mais comme noonu la demee na jël yoonam ma jël sama yoon mais di la wax ne bàyyiwuma la xel. billaay wallaay wa kitaab bàyyiwuma la xel si dara. voilà. acca mu ngi noonu Ami Collé ndeysaan Modou Dia la woon dafa seetaan interview boo xam ne nawlem da koo def ci moom mu mel ni loo xamante ne nii xeebel da cee am wala yabel da cee bëgg a am déedéet mbëri nañu bàyyi xel ni ñuy waxee ak seen nawle ndax ñooy mayante xaalis man mënuma may Modou Dia xaalis Modou Dia mënuma may xaalis ndax bëriwuma ak Modou Dia kon doomu Dangu na bàyyi xel ne Modou Dia nawleem la ak lépp lu mu mënti wax ci moom ci rek na leen lamb boole ndax ñooy mayante xaalis aca mbokk yi bu baaxee rek ñu dem